ndeysaan xale yi Kër Masar yaa ngi noonu. laa ilaaha illallah. mais mobilisation bi xale bi def rëy na. rëy na ndeysaan. waa Kër Masar dañ ko yaakaar. oh waaw. lii la ni yow. rapide bi. laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah. waaw waaw. maa bëgg loolu dafa neex. ndeysaan. waaye xale yi géew li ñoo mën a tëgg. xaw ma ku koy tëggal waaye ndaanaan la. ndeysaan. mais daa am façon tuus bi ma déggoon tëggeej ba léegi tuus boobu déggaguma ko. ban tuus la nga ne ma mais bu tëgg bi ma dégg tëggeej. xale yi tëggeej dañoo mën a tëgg. waaw ndax ñooy tëgg seen kii. xam naa ku ñu naan Ameth Thiou. waaw dafa mën a tëgg. dëgg la. Jaw Faye mu ngi fa. ñaari xale yaa Njaga Mbër ak kii. avertissement kon moom moo war a accéléré. ndeysaan Njaga moom moo nu fete ndi joor. nag moo ngeem lu weex jël moo sëbu zone teg ci koom. su ma ko jege woon dinaa ko wax turaatam bi mu koy bàyyi muy dem. waaw. aja ba léegi bëre. Leewtoo. ndeysaan. Njaga Mbër li arrangé wu la. da nga war a bëre. ba tey ñaari xale yaa ngi noonu. jeex na. laa mu jeex na. lan moo xew. dans la poste day am ndeysaan. comme ni ma la ko waxee woon ndeysaan. am na mérite xale bi am na mérite. non am na mérite daanaan la. waaye kii sama xarit la. waaw moom jàmbaar la kii mooy Siteu. mais daa gëj ci làmb. Siteu la mais daa gëj ci làmb. affaire yi muy jaay baax na. daanaan la mais daa gëj ci làmb. affaire yi muy jaay. waaw. mooy yan. léegi kër yi. yan wala boog néegi. amatul benn problème. na bàyyi yooyu. li muy jaay moo baax. daanaan la mais na bàyyi yooyu. kenn moom. ndeysaan. Badou Mbaye bul tudd yu neex yooyu. bul tudd yu neex yooyu man xale laa mineur laa. mais dama koy tudd pour ñi nga xam ne ni ñoom ay jafe-jafe. waaw ñi woo ma téléphone ma boole leen ak Siteu. dëgg la kon na def loolu. li muy jaay moo baax. moom laa daan nañu xool Touss ñëwaat. dañuy seetaan Touss ñëw dañu xool Touss yi la bu ndaw ñëwaat. mais Siteu li mu aligné lan la. yaa dégg. waaw waaw. waaw waaw. dagal bopp bi mais def na mobilisation nag. Djinée mi mbër la. kan mooy sa nijaay Papa Boy Djinée. tey lamb. Badou arbitre yi ni ñuy accéléré combat yi tamit Touss dafa bokk si lamb mënoon nañ bàyyi ba ñuy Touss ba pare parce que dañuy gis lamb léegi day teel a tas 17h15 moo jot mënoon nañ bàyyi Touss parce que am na ñoo xam Touss rek la ñuy seetaan si lamb te li nga xam ne Djinée bu ndaw moom lay Touss yi dafa neex lool. loolu na ci CNG bàyyi xel bu baax. waaye xoolal ma xale yi Kër Masar yi xale yi Kër Masar yaa ngi noonu ñii ñoo ànd ak Djinée bu ndaw. axay dalla Papa Boy Djinée boo ko indi moom Djinée bu ndaw ndeysaan ni ma koy waxee làmb yëpp gox la loolu na ci gox bu nekk bàyyi xel.
ndeysaan fi ñuy wax ak yéen nag 6e combat de la soirée mu ngi ci biir géew bi diggante Yamlixa ak Mbaye Dollar ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Dollar ak Yamlixa mu ngi noonu ndeysaan Yamlixa Mbaye Dollar war na maa may ci dollar yi de mooy yoon loolu mooy 6e combat de la soirée xaaral bu lamb jeexee ñu dégg Yamlixa nag andiwul coach. andiwul entraîneur. Yamlixa andiwul coach am dugul. xaw ma lu mu doon nag mais coach lu am solo la si laam. waaw xool ma gël waay. ndeysaan. Yamlixa moo takk ngemb bi nga xamante ne da koo toftal bleu rouge. nga xam ne mooy Mbaye Dollar moo ñu féetee càmmoñ.